mais tey li nga xamante ne moom la Bébé Bass def nan nga ko gisee ak fan la la yóbbu te nga yàgg a rêvé toog ak moom ndax ni mu jàppee sa doom Boucher. loolu Père Mbow mënu ma ko sax wax dama kontaan Bébé Bass dama koy bàyyi ak yàlla ndax lépp moom la lépp moom la ndax day feccum liir bu neexee day jaajàpp ca fan Bébé Bass lépp maa ngi koy ñaanal yàlla na tudd ba mu xam ne tam di ko teral ñun ñëpp ñu fekk ci barke Seydina Muhammad yàlla leen yàlla mooy gudd fan ko ànd ak wér ñaan naa ko yàlla suñu borom nga gëm naa ni yàlla dina ma ko defal ndax si xol laa ko tibbee te dama set wecc tibbee naa ko ci sama xol tey sama xol sedd na ni sama xol bi sedd yal na ko yàlla serale seen xol ci barke Seydina Muhammad kontaan naa trop kontaan naa ci Bébé Bass kontaan naa ci Pape Diouf kontaan naa ci ñëpp. mais bis bi nga xamante ne tey moom la sama jàpp def muy Boucher Ketchup tey bébé ñëw tey lan ngay wax ci Boucher pour mu yokk ko ndax fi ne moom macha allah mi ngi ci yoon mais lu mu yokk loo ko digal pour mu yokk. Boucher li ma koy wax toujours bu jot Pape Diouf foo ko teg na nga ko yokk Bébé Bass foo ko teg wees na ko sëy nit ñi ngay àndal foo leen teg wees na ko dañ koo bëgg dañoo bëgg Boucher fi ñu àgg Boucher yàlla rek ko xam dañ koo bëgg ba ma xam ko man na leen gën a jàpp bu mu ci bañ dara na leen jàpp luy seen mbégte na doon seen mbégte luy seen bànneex na doon bànneexam luy doon seen naxa na doon seen naxa te yàlla bu ñu gis lu leen jaaxal yàlla bu ñu gis dara lu leen naxal Boucher maa ngi koy yokk lépp lu man ci lu baax ak ci lu yiw ak ci lu yàlla gërëm yàlla ko ci yàlla teg ak mboolem jul bu muy àndal waaw. mais bébé ñu ngi lay Alaaji Bongo dafa ñëw Papa Diouf léegi la fi jógee. xoolal Alaaji Bongo ñëw na sa teewaay ci bés bi. xanaa xam nga bëgg Bongo tax ñu bëgg lekk Bongo dafa neex firiñ ci kaw firiñ ci suuf lépp ci diggante bi waaw tey moom dinaa sawar ci wax dëgg yàlla ndax diggante Boucher Ketchup ak Pape Diouf moom dara du ko fi leeral leer na Sénégal waaw Boucher mooy Pape Diouf Pape Diouf mooy macha allah xanaa di ko ñaanal lii mu ubbi nii yàlla na ko jig yeneen yu bari topp ci mu doon ay succursales yu bari bi mu koy waaj bi mu waxtaanee ak yaayam Pape la dem projet bi yàgg na mu koy teg Covid bi sax moo ko tardé. na leen gën a jàpp bu mu ci bañ dara na leen jàpp luy seen mbégte na doon seen mbégte luy seen bànneex na doon bànneexam luy doon seen naxa na doon seen naxa te yàlla bu ñu gis lu leen jaaxal yàlla bu ñu gis dara lu leen naxal Boucher maa ngi koy yokk lépp lu man ci lu baax ak ci lu yiw ak ci lu yàlla gërëm yàlla ko ci yàlla teg ak mboolem jul bu muy àndal waaw. mais bébé ñu ngi lay Alaaji Bongo dafa ñëw Papa Diouf léegi la fi jógee. xoolal Alaaji Bongo ñëw na sa teewaay ci bés bi. xanaa xam nga bëgg Bongo tax ñu bëgg lekk Bongo dafa neex firiñ ci kaw firiñ ci suuf lépp ci diggante bi waaw tey moom dinaa sawar ci wax dëgg yàlla ndax diggante Boucher Ketchup ak Pape Diouf moom dara du ko fi leeral leer na Sénégal waaw Boucher mooy Pape Diouf Pape Diouf mooy macha allah xanaa di ko ñaanal lii mu ubbi nii yàlla na ko jig yeneen yu bari topp ci mu doon ay succursales yu bari bi mu koy waaj bi mu waxtaanee ak yaayam Pape la dem projet bi yàgg na mu koy teg Covid bi sax moo ko tardé xale bu am jom la xale bu am fulla xale bu am fayda Amérique bi mu nekkoon liggéey la fa doon def di dajale Boucher day def shift matin di def shift soir
dara umpuñu ci moom bu nekkul ci mami sama kër la nekk wala kër Matar Diop suba teel man ak yaayam dañuy déggoo tout le temps man ak soxnaam mami dañuy déggoo tout le temps macha allah. ma gis ni avancement bi yàlla dogal mu am bi mu nekkee ak Pape Diouf ak léegi nekkoon Amérique kon ni nga ko waxee ñëwaat ubbi resto bu toll nii léegi loolu lan la leen def yéen parce que liggéey bi ngeen def ci kii moom. waaw sant yàlla. ma ne Boucher lu mu def ci ñoom la bébé baas la Pape Diouf billaahi barke Sëriñ Fall lépp ñoom la yal na leen yàlla fay. sant yàlla lan nga ci wax. waaw sant yàlla alhamdulilah ndax xale yi dañuy topp Pape bëgg ko te yàlla rek tax Pape Diouf jaral leneen lu ne du ñu nelaw guddi du ñu nelaw bëccëg tey ñaan nga yàlla xale yi buy ànd ak yow Pape Diouf bu ko xam-xam ne Dóor waar rek la xam xamul leneen ñu muy àndal ñaan na yàlla ñoom it ñuy avancé macha allah avancement moom am na moom. ah moom am na. macha allah alhamdulilah te incha allah sax day gën a neex. ànd bi moo sincère ànd boo xam ne duñu nax duñu jëwante dëgg ko lal ak mbëggeel ak xol nii rek lay def ci kanam rek. dégg nga ko ànd bi dafa sincère. yàqu ci dara mais lépp ci yow bébé dafa mel lépp ci yow. waaw sama njaboot lañ kër yaayam ak ci soxnaam lu nekk sama kër mu ngi seen kër tey sama kër lay lekkee sama kër lay naane bu xëyee déggul Pape du am jàmm bu xëyee dafa rus Pape donc man lay jokkool bu ci liggéey doomu nijaay doomu bàjjen lañ sax gis nga ko daf may tooñ rek mun ci bébé baas. ndeysaan kontaan nañu. dafa baax merci.